naka lees mën a jariñoo ay bés ak Yeesu. waxtaanu mbooloo. ndax bëgg nga yow ak ñi nga sopp am diggaale gu xóot ci ànd ak Yeesu. ndax bëgg nga sa giseek moom Yeesu indi coppite ci dundinu ñeneen. ñu ngi lay soññ ci nga dund ay bés ak Yeesu ci biir am mbooloo. bés bu nekk dina indi ak jëm ci kanam bu am njariñ ngir kenn ku nekk ci diggaaleem ak Yeesu ci jëflante. te noonu jokkoo gi nekk ci diggante kenn ku nekk ak moroomam dinañu jàngal ci dundu Yeesu ak ci liggéeyam. jéego bu jëkk bi. ñaanal Yeesu ngir mu won la kan nga war a woo ci ndajeem. te noonu nga woo ñi la Yeesu won ci sa xel. mën na am sax mooy ñu nekkoon say xarit benn bakkan. ay xarit yoo bokkal fi ngay liggéeyee mbaa ñoo bokkal école. ci gàttal képp ku la Yeesu won ci xol. ñaareelu jéego bi. ci ay bés ak Yeesu tànnal benn mbir te seet ni nga war a defee Pastef mi. tànnal waxtu ak bërëb bu ñëpp ànd bëgg ngir daje faak ñi la Yeesu won ci sa xol. mën ngaa jëfandikoo téléphone ngir woo ñi la Yeesu won ci sa xol. mbaa nga jokkook ñoom it ci Skype. ñetteelu jéego bi. daje leen te noonu ngeen waxtaan ci njàngaleem Yeesu. bés bu nekk laaj yi mën nañu indi waxtaan yu am solo ci bu ñu leen tontoo tontu yu wër péng. ñu ngi digle ees yërduwaat benn ba ci ñetti fan ci lu aju ci ndaje mu nekk. laajal ñi bokk ci mbooloo mi ñu seet vidéo yi ñu war a waxtaanee te noonu ñu xalaat ci laaj yi balaa bésu ndaje mi. loolu lépp nag Yeesu ak sunu ànd ak moom moo ko waral. Yeesooy jàngalekat bi. sa warugar nag mooy waxtaan wi nga yombal ko. bu ngeen di dajaloo. li jëkk. ak silal xarit yi ñëw ci mbooloom ndaje mi. fexeel ba kenn ku nekk ci ñi teewoon ci ndaje mi weesu ci lu gàtt mu séddoo lu xew ci dundam. te noonu nga laaj leen ñu leeral coppite gi Yeesu indi ci seen dund. ñaareel bi. na mbooloo mi jublu. taxaw temm te nafar laaj yi ci njeexitu vidéo bu nekk. ngóoralal te gërëm ci lu dëggu ñi tontu te it yow ci sa bopp na nga nekk ku dëggu. ñetteel bi. bul gaawantu ci waxtaan wi. seetal ci ni Yeesu defee ci li aju ci laaj yi ak ni mu doxalee ci biir waxtaani mbooloo yi. ñeenteel jéego yi. ngóoralal te gërëm sa xarit yi dajaloo ngir ñu tontu Yeesu. laajal sa xarit yi ñu séddoo naka lañuy jëfandikoo li ñu jàng. juróomeelu jéego yi. tëjal waxtaan wi ci ñaan te noonu na nga teg kenn nit ku ci mbooloo mi ci loxoy Yeesu. Yeesu du noppee wax ak sunu xol li am solo ci nun sunuy jikkook li waral lépp. seetal ci lan la Yeesu def ci bés yi ngeen nekkoon benn